li may jëk wax modi li ñu taxawé ba li fi amone do fi am moy première fois diso ñi nga xamni dañu jàng ba am diplôme tok ci biré bu ñu dé liggéey tu lu nekk ci terrain ñu ñu waxtaan ka ak pratique ñi nga xamni dañ def pratique ci terrain su ko ré buñ ci waxtané ba am ko section xamni ko France di waxé ba am dégo kon lu bari buñ ko défaté du jur safa du jur yaqku yaqku parce que li ko indi modi liggéey bu nga xamni amul étude amul étude mais buñ ci waxtanon du démé non ba yalla def na limu yaq ni bo xolé bëres bi tay 207 morts diganté 2004 ak légui ak légui lu ko jurool yépp modi fiñu ko def de place am ba paré bañ ko défaré dañ ko waron stabiliser dañ ko waron fixer mu taxaw parce que presse waru passer 200 mètres 300 mètres mais légui mi ngi ci 5 km 60 ya toy bi kon ko xamni kër xamul fu mu jëm dun baba jey disparaître na aussi kër bernam ma ngay disparaître légui mi ngi jëm gandjol mi ngi jëm gandjol te dun baba jey ba légui ni ben site lañ leen jox ci site bi ken libéré guko président communal bi lu nekk daj naka ba moyam jeexna ci ba légui ken libéré guko bo waxtuma la ñu ñuy jox sax ay ndampay bo ci ñun fiñu de kon titer français fañu liggéey yépp fa la nekk wa dañ daan bay supamé bay carotte bay nawé di liggéey 24h sur 24 di liggéey guddigi di liggéey beccigi lolé na dañ daan créer ay employés